wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñoo ngi tàmbali sunuy kàddu ci tur sunu borom di wax bismillah di ko sant di julli di salmal ci moom ak ñooñam ak saxaabaam mbooleem seen ginnaaw loolu ñoo ngi am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen télévision bii di Jawfal Fara ak Atuwawitu TV fas yéene woy ak yéen ci xasida gi ñu nekkoon te mooy xasida yaa xayra dayfin jataay bi weesu ñëwoon nañu ak yéen ci kañ la sëñ bi defar xasida gi ñëwoon nañu yéen tamit at mi mu ko defar ak bis bi mu ko defar ak baxaru bi mu ko wayee ak ñaata bayit la ak it waxoon ak yéen li tax sëñ bi defar xasida gi nga xam ne wane màggaayu weeru koor ak ngëneelam ak baax-baax yi ci nekk ak tatagal ko ak wane ak cofeelam ci moom ak di ko seedaloo ci sunu boroom mu doon ak di sàkk mu di ko seedeel ci sunu boroom kon tey nag xasida gi lañuy jël mi ngi tàmbale ci bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima dafa tàmbale ci turu sunu borom yàlla mi rahmaan mi rahim ba mu noppee mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mi sunu sang di sunu kilifa ñaan julli googu law ba ci ay ñam ak i saabaam sëlmal ci moom ak sëlmal ba mu noppi nag mu ne xadistaala alayya xadistaala ramadaanul muazzam allahumma inna habibi wa xalili shahru ramadan xadistaala alayya yowma al isnayni aama 15 wa 300 wa alfin kon sëñ bi mi ngi tàmbale ci xadistaala ramadaanul muazzam mu indi xatuk taqiix xatuk affirmatif xat gi feddali nga xam ne xadistaala gi sëñ bi wax dañ cey déggee ne weeroo daa feeñ ba sëñ bi teg ci ak bëtam maanaam li ñuy wax taafeer dafa am ndax baatub istaxalla am na maanaa yu bari yu fasantikoo yu wuute waaye buñ ne istaxalla hilaalu sahri arab su ko waxee rek mooy weer wi feeñ na kon taafeer na weer wi feeñ na bañ teg ci bët gis nga sëñ bi baatub istaxalla yi mu indi ñaari yoon ci xasida gi ñaari istaxalla yi bokkuñu lu ñuy firi loolu nañ ko bàyyi xel istaxalla gu njëkk ga istaxalla ramadaanul muazzam loolu mooy weer wi feeñ na ndax buñ ne istaxalla xilaalu shahri mooy weer wi feeñ na waaye istaxalla gu ñaareel gi te mooy allahumma inna habibi wa xalili sahr ramadan xad istaxalla alayya yowma al isnayni istaxalla boobu bi maxanaa ibtada as-sahru weeru koor yi mi ngi tàmbale ci bisub altine istaxalla gee weer wi feeñ na la bañ teg ko bët istaxalla bi ci des mooy weer wi kat benn fanub altine la kon ñaari istaxalla yi bokkuñu maanaam kon istaxalla gu mujj gi mooy weer wi tàmbali na ci bisub altine moo tax arab day wax ne istaxalal na shahra ay ibtadaxnaahu kon xadistaxalla ramadaanul muazzam mi ngi noonu kon dañ koy déggee ci loolu sëñ bi indi baatub ramadaan sëñ bi indi ko da nga gis ci li ma jàng léegi sëñ bi indi na ci ñaari ramadaan ni mu indee ñaari istaxalla xad istaxalla ramadaanul muazzam ak allahumma inna habibi wa xalili shahru ramadan weeru koor mooy juróom-ñeenteelu weer ci gàddaay gi mooy weer wi nga xam ne mooy ñëw ginnaaw baraxlu bu ñoo itam bu ñëwee ba jàll weeru sawaal weeru koor yi mooy topp ci moom ay fanam fanweeri fan la wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon loolu mooy weeru ramadaan
baatub ramadaan nag dañoo wax ne weer yi dañ leen a tuddee ci xew-xew ya ca am ramadaan nag moom dafa tolloog bi muy ñëw waxtu yooyu tàngoor wu tar wu metti am ñu ne kon moo tax ñu tuddee ko ramadaan ñu ne weer dañ ko tuddee ramadaan ngir ñi woor taruk xiif gi ñu nekk ak coono bi ñu nekkee ak taruk mar gi moo tax ñu tuddee ko ramadaan ñu ne istixaaqu ramadaan mi ngi jógee ci aramat nga xam ne mooy bi gën a siiw mooy bi gën a jege ndax maanaa yépp dafay wër ci moom maanaa yépp day mën a dellu ci moom nga xam ne aramat mooy firi alxarru sadid mooy tàngoor wu tar nga xam ne wax naa ko sànq arab yi buñ daan tuddee weer dañuy xool weer woowu lam tollal ba ñuy def loolu nag daa fekkoon weer yi tolloog tàngoor wu tar ci niñ ko waxee moo tax ñu ne tur wi ak natiiru weer wi ci jullit ñi dañoo dëppoo ngir kenn ku ne xam ne ne weeru koor ñi woor dañuy am taraayu mar lool ak taraayu xiif lool tàngooru mar ak tàngooru xiif waaye boo demee ci kitaabul xunya te al cheikh abdul xaadir jeylaani al waliyul kabir bind ko boo demee ci kitaabul xunya danga fekk sëriñ al cheikh abdul xaadir jeylaani wax ci ne weeru koor sumuya ramadaan li annahu yarmadu zunub weeru koor kat dañ ko tuddee ramadaan ngir day lakk ay bakkaar weer la woo xam ne ni day lakk ay bakkaar ni sawara di lakkee mat noonu la weer wi di lakkee bakkaar yi moo tax ñu tuddee ko weer wi nga xam ne mooy weeru lakk bakkaar yi te kenn ku ne ci ñun xam na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis wér boo xam ni Abu Hurayra moo ko solo Buxaari yu indi na xadis bi mu ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ku woor weeru koor ngir màggal ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba sun borom jéggal la say bakkaar waaye man xaama ramadaana xadis boobu am na imaanan waxtisaaban xufira lahu mooy ku taxawee guddi weeru koor naafila sun borom jéggal la sa bakkaar man xaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban moom itam xufira lahu maa taqaddama min zanbihi kon gis nga weeru koor weeru njëggal la weeru lakk bakkaar la ñu ne moo tax ñu tuddee ko ramadaan mu ne nag ramadaanul muazzam mu melal weeru koor wi ne dafa màgg melal weeru koor wi ne weeru màgg la nga xam ne al muazzam ismu maf'ul min azama kon weeru màgg la te ci biir xasida gi sax sëñ bi leeral na màggaay googu leeral na loolu kon mbokk yi gis nga sëñ bi ni mu tàmbalee rek ci wax ne xadis sax la ramadaanul muazzam wane ne weer wi feeñ na ba mu teg ci bëtam waaye wane ne xadis sax la allahumma inna habibi wa xalili shahru ramadan xadis sax la alayya yawmal isnayni di wane ne kon bisub altine moo doonoon bisub kumte ga waaye gis nga sëñ bi baatub ramadaan gi mu indi fii dafa am débat bu fi nekkoon muy ndax baatub ramadaan mën nañ ko wax te duñ ko laaf dara du ànd ak shahru boroom xam-xam yi werante woon ci yaakaar naa ku dem ci Sahih Muslim bi Imaamu Nawawi sara da nga ko fekk mu indi wax jooju am na ñu wax ne dañoo sib baatub ramadaan ñu wax ko rek te duñ ko booleeg baatub shahru ñetti wax am na ca guddaay ngir bañ a gudd la moo tax duñ ci xóot waaye lañ ci mën a déggee daal lañ ci mën a jàngee mooy sëñ bi moom rek la na débat boobu mooy fii indi na baatub ramadaan te ànd ak shahru indi na baatub ramadaan mu ànd ak shahru kon muy wane ne kon ñaar yëpp mën naa nekk sibeel googu du ci dara
ndax yonent bi indi na ci hadis wax ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban te ànd ak shahru ay hadis yu bari bari ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd baatu ramadaan te ànd ak shahru kon débat boobu day mel ne sëñ bi day wane ne moom ñaari boo ci wax baax na siwel googu newu ci ndax xadis taxal ramadaanu lu njëkk a wax indiwu ci baatub shahru kon mbokk mi soo ma toppee ci jataay bi di ñëw danaa ñëw ak yow nag di topp ci inna ramadaana di topp ci xadis taxala ramadaanul muazzam danaa ñëw ci yow allahumma inna habibi wa xalili shahr ramadan xadis taxala alayya yowmal isnayni ama 15 wa 300 wa alfin danaa ñëw yow sax lu tax ba sëñ bi jëfandikoo baatub amaay te indiwul baatub sanna différence bi am ci am ak sanna loolu danaa ci ñëw leeral ko incha allah kon mbokk yi mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw ñu soog a wéy ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.